أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di am mbégte bu baax ci dajeeg yéen ci seen jataay bu murite bi di jël nuyoo bi ak ziyaara bi di ko teg ci loxol sama rakk ju baax ji Sëriñ Abdul Quddus moom Cheikh Mouhamadul Kara Noreyni di jaar ci moom di ziyaar mboolem mbokkam yi nga xam ne ñu ngi fi yëpp ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bii di leen ndokkeel bu baax a baax ci liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawee ci jumtukaay yi jokkoo yu yees yi te ma am lu ma ci xam am ñu ma ci xam itam ñoo xam ni yàgg na ma xamanteeg ñoom ñu bëgg sëriñ bi te bëgg ak murit te murite tey dox ci ak murit sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu wa ardaahu kenn ku ne mën na koo liggéeyal ca fam ne ndax moom da doon yërmaane ci jaam yi da doon xéewalu bindeef baabawul Cheikh Sidiya moo waxoon ne a cheikhu ahmadu nicmatun awlaaha haadi alxadaa'iqa kullaha mawlaaha suñu boroom moo ko baaxe jaam yi muy xéewal goo xam ni jàmm ñi adduna ak alaxira ak xéewalu adduna ak alaxira ak tawfiixi adduna ak alaxira ak texi adduna ak alaxira daa ne fi moom loolee nag am nañu yàlla baaxee ñu xam ko waaye ñu bari ci kaw suuf xamaguñ ko ba tax na liggéey bii ngeen di taxawee ci tasaare ko ak jàngal ko ñeneen ñi ak leeral liggéey boobu yi dara ëpp ko solo ci liggéeyal sëriñ bi dara ëpp ko solo ci liggéeyal sëriñ bi jumtukaay yii nag moom jumtukaay yees yi nga xam ne mën nañ ne bindeef mu yees la moom moo xam ne yàlla ko sàkk mu dugg ci suñu biir dund dugg ci biir dund doomu aadama yi soppi ci lu bare soppi doomu aadama yi itam nit ñi boo leen xamee njëkk jumtukaay yi ay internet ak téléphone yi ñu yor nii ak jamono jii tey da ngay xam ne soppi ko nañ bu wér a wér ba tax na murit war naa am yóbbal bu mu ci yóbbaloo war naa am nu mu ciy duggee war naa am taxawaay bu mu ci am war naa am nu mu koy jëfandikoo loolee kon dañuy def bind bu gàtt insha allah ni ko Sëriñ Abdul Quddus waxee ginnaaw ba lu ñu bëgg a labirante rek nu labirante ci bu soobee yàlla murit bi day ab jullit di def li ñëpp jullit yëpp yi def ba noppi doog a ñëw jébbalu bëgg leneen loo xam ne bu jullit yëpp bëgguñu ko wala seen yitte jëbbu ci ni ma ko waxee lu bare bari lislaam du benn tolluwaay ñëpp ay jullit lañ waaye jullit ñi bokkuñu yëpp bokkuñu tolluwaay suñu borom ci alquranul karim moo nu xamal ne ay sàmmi arab yi ñëwoon wax yonente bi ko nun ay mu'minuuna lañ qaalatil arabu amanna suñu borom xamal leen ne yéen aggagu leen ci iman yéen a ngi ci islaam qaalatil arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna yéen ay muslimoon a ngeen a ci islaam ngeen ne waaye aggagu leen ci iman mooy nit ki islaam mooy sa cër yii di jëfe lislaam ngay julli di woor di nat asaka def yooyu yëpp ndax ne yooyu jëfi kaw la waaye nag iman mooy xol bi gëm yàlla dem ba àgg ci amul sikk ci am yàlla gi nga xam ne yàlla sax amam gi moom la gën a wóolu loolu sax beneen tolluwaay la ci amam mi def loolu moom beneen tolluwaay la bu gën a kawe mooy nag mooy ba ca topp mooy nag
ginnaaw iman nag la murid nag tàmbalee dox nag wuti nag maqaamul ihsaan an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. kon lislaam du benn tolluwaay ay tolluwaay yu baree bari la. murid nag mooy koo xam day nekkub jullit gëm yàlla ba noppi nag doog a sóobu nag di sàkk loo xam ni jullit ñëpp xëy na seen ite jëmu ci te mooy ngërëmul yàlla la gën a kawe nga xam ne moom li muy jëf yàlla rek ay tax yàlla rek lay dàkk ci lépp moom lay sàkku ngërëmam ci lépp moom lay yëngul itam ci lépp nga xam ne tàbbi àjjana képp du ko tax a jóg àjjana da ko jàppe këru teraanga goo xam ne suñu borom da koy terale ay jaamam su ko wërsëgalee ëllëg mu sant ko waaye taxu koy jëf moom day jëf ngir ne day ab jaam boo xam ne yàllaa ko sàkk digal ko mu war koo jaamu loolu mooy li gën a kawe fi ne ci ak njullit ak ci pas-pas yi ndax dinay wax ne bari na ñoo xam ne leen tax di góorgóorlu mooy bëgg a tàbbi àjjana képp nga xam ne bu suñu borom ne woon tey àjjana bokkutu ci ñoom ñu taxaw murid nag mooy koo xam ne jaamu gi mu jaamu yàlla dara sababu ko benn intérêt taxul benn njariñ itam dëkk ko ci lu may ne daa yëg ne day ab jaam bu war a jaamu yàlla sant ko mu di ko def kon kooku du yem ak ñi ci des ci lu mu mën a doon rek lépp lu muy dugg rek am na lu mu cay duggee kon jumtukaay yi am na teggin yoo xam ni moom la ci murid bi war a tabbee moom lay àndeek moom am na itam ay cosaan ak ay ponk yoo xam ne moo téye murid bi nga xam ne bu ñuy wax ak murid ci ponk yooyu la taxaw ci principe yooyu la taxaw ponk yooyu itam du teqalikoo murid bi ci benn jamono ba tax na lu muy dugg da ci ànd ak moom yooyu la ñuy tënk ci lu gàtt insha allahu taala jumtukaay yi duñu nekk di ko xamle waaye dañuy xamle ne lislaam mën na ci amub cër sëriñ bi mën na ci amub cër ndax paaka ñaari bor la ni mu mën a yàqe noonu la mën a defare bu doon da yàq képp lislaam da koy xaraamal waaye da am wetub defar ginnaaw nag day defar ak a yàq te moom du dara lu may jokkoo la ay jumtukaay jokkoo la yoo xam ni mas na cee jànge mas na cee jokkoo ak ñeneen mas na cee tasaare ab xibaar mas na cee def ay xam-xam te itam lu yomb jëfandikoo la lu àgg ci ñëpp itam ñëpp a koy jëfandikoo daanaka ci jamono moo tax loola kon ginnaaw lii rek mooy maanaam yi mooy jokkoo ak tasaare loolu lislaam sax dañuy wax ne mën nañ ne looloo ko xaw a tax a jóg lislaam moom sunu borom dana wax ne yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu ngir mën a maanaam jokkalante mën a xamante mën a jëflante loolu moo tax mooy sababu suñu borom sàkk bokk na ci sabab yi tax suñu borom sàkk bi def yi li taarafu suñu borom dana def ay xeet ak ay giir ak ay mbooloo yu wuute ngir ñu mën a jokkoowaat ginnaaw bi mën a ànd nag ngir jëmmat bëgg suñu borom ci kaw suuf yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam itam suñu borom bi mu koy yónni da koy yónni ngir mu xamle inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira di bégle di xuppe di wane yoonu jub kon loolu moom it mission génnut tasaare bëggug suñu borom ak njubug suñu borom ci kaw suuf gis nañ ci jamonoom mu bindante ak ñu baree bari moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te bindante naag Kisra bindanteeg Qaysar mooy buurub romain yi Kisra moo nekkoon Faris Perse yi seen buur bindante naag Najaasi bindante naag ay buur yu bare bare ci kaw suuf kon jokkoo boobu ak tawaasul boobu mi ngi doon am ci diggam ak mboolem ñi jamonoonteel wax na itam loo xam ni moo tënk ab jëflante mooy suñu borom yonente bi daa wax ne sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bi muttafaq alayhi mooy dafa wax ne suñu borom daa bëgg ñett waaye am na ñett yoo xam da ko sib
ñett yim sib nag yi nga xam ne suñu borom bëgg ko mooy qiila wa qaala maanaam wax ju bari ak wax nettali boo xam ni da ngay nettali xamoo ci dara lu wér qiila qaala wax nañ wax di wax na dew wax na te yow la ñuy wax dara leeru la ci ne loolu suñu borom bëgg ko ci jaam bi wa idaatul maali wa kathratu su'al suñu borom ñett yi nee na kariha inna allaha kariha lakum thalathan qiila wa qaala wa idaatul maali wa kathratu su'al mooy bëggul nettalante boo xam ni la ngay nett li xamoo ci dara waaye bëggul yàq alal waaye bëggul itam laaj bu bari boo xam ne la ngay laaj xëy na amul la njariñ xam nga ñett yi moom mooy jumtukaay yi moom réseau yi moom mooy qiila qaala nettalante ak yóbbante ak tasaare ak yónnee loolu moom mooy jumtukaay yi moom kon da ngay gis ne kon lislaam atte na jumtukaay yi bu yàgg njëkk muy feeñ loolu kon moo tax murid bi war ci am ab taxawaay ndax dafa am ay njariñ am ay lor njariñ yi tuddoon naa ci lenn mooy xam-xam mi ngi ci yomb na ci itam téere yu bari yoo mënoon a jënde lu bari ci alal mën nga ko am ci anam bu yomb ci jumtukaay yi tasaare li xam-xam itam yomb na ci waaye wax say gis-gis ak say xalaat it mënees na ko cee defee jokkoo itam ak ñeneen mën nañ ci ko defee wàllu koom-koom it mi ngi ci ndax liggéey ngi ci ak wut liggéey ak am liggéeyam ak wut ay liggéeykat yooyu yëpp yomb na ci waaye njariñ yooyu dafa am ci wet gi yeneen lor mooy jumtukaay yi indi na jokkoo sayir bi maanaam néew ngay dem ci bërëb kenn ku ne yor sa téléphone këpp ca nga xam ne ñeneen lañuy jokkal waaye waa kër gi moom jokkootuñoo ñoom xam nga loolu jafe-jafe la relation yi nga xam ne moo waroon dox ci diggante mbokk gi ci kër gi loolu ba tey yàq na ci lu bare bari xibaar yu bari yoo xam ne dara wéru ci itam mi ngi ci ak ay yàqkat yoo xam ni dañuy yàq lu bari ci diine ak ci ay pas-pas loolu it ba tey mi ngi ci ak ñoo xam ni dañuy yàq ay nit gis nga sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy xéewalu jaam yi sax teewul nga gis maanaam ci biir jumtukaay yi ñoo xam ni seen yitte jëpp mooy yàq ko ak yàq mbiram di yàqal ko kon dafa am ay njariñ am ay lor àgg na ci wér-gu-yaramu nit ki sax léeg-léeg mu jeexital ci ndax mën na laa tee nelaw maanaam mën naa néewul say nelaw fi ne nga topp ko rek mën na la jural taayal itam ci misaal mën naa jur itam dootoo nekkati nit xam nga nit dafa am ay melo yu boppam yoo xam ne mooy tax mu nekk nit ay nit ak nite li ñuy wax ak nite dafa am ay melo yu boppam melo yooyu nag da koy yàq da koy màbb ci nit ki day mujj duutu doon ak nit daanaka ab robot lay doon wala ak weñ yëg-yëg yi daa am ci boo gisee lu ñàng na muy mettee ci sa xol ab jullit buñ ko rayoon tey fenn si Murtada Mbakke mu baax ma daa am ku may nettali ne buñ ko mësaa nettali ku faatu ca Palestine wala kii maanaam da koy xañ jàmm nga xam ne bis lépp dana addunaam day tukki ndax benn jullit bu faatu ci kaw suuf yëg-yëg yooyu nag day dem ba yow ba woyofal ko ci yow nga xam ne ka faatu moom bu dul ku la jege lool daanaka du àgg ci sa xol du sori ci yow ak itam nag li muy yàq ci maanaam yitte ji waroon a am ci diggante nit ñi ci waxtaan ak bu ñuy waxtaan ak yéen demee ak yeneen ak lor yi muy jur ci accident yooyu kon nag murit bi am na nu mu ci war a taxawee la ci njëkk mooy kii dugg ci murit bi saa yu jëfandikoo jumtukaay yi na xam ne ab jullit la ab murit la murit am na loo xam ne sañu ko murit yàlla lay wut yàlla yitteem yàlla lay dàkk ci lépp idil muridu laa yuridu abadan gayra rida arrahmani man lam yurid shay'an siwa mawlaahu maanaam yàlla képp mooy doon yitteem ci lépp kon yow boo ci dugg am na noo ci duggee mooy faw
ngay yëg bàyyi xel yàlla moom yi ci lépp looy def ak looy jëfandikoo ak looy jokkalante ak koy waxal ak koo ci jëflanteel faw nga bàyyi xel ci yàlla faw nga bàyyi xel ci yàlla nga bàyyi ci xel yàlla ndax murid bi day xam ne suñu borom mi ngi ànd ak moom wa huwa ma'akum aynama kuntum maanaam yàlla moo la gën a jege nit ñëpp gën laa jege sa buumu xol aqrabu ilayhi min hablil warid xam nga murid mooy koo xam ne moom yàlla an ta'budallaha ka annaka taraahu day mel ne kuy jànloog yàlla ci lépp moo tax yàlla lay jëflanteel ku muy jox fi ne day mel ne kii lay jox fekk yàlla lay jox lu muy waxit yàllay tax ku muy jëflanteel yàlla lay jëflanteel ci biiram xam nga kooku kon bu duggee ci jumtukaay yi war naa yëg yàlla ci lépp war naa jëflanteeg yàlla ci lépp war naa bàyyi xel yàlla ci lépp du lépp lay tasaare du lépp lay wax du ñëpp lay waxal du fépp lay dugg itam ci biir internet beeg ak jumtukaay yi ñaareel ba mooy murit bi ci tab bi war naa sellal yéeneem maanaam yéene ju sell la ci war a tabbee yéene ju sell la ci war a tabbee ndax yéene mën nañoo wax ne daanaka murit la ci ëpp mbirum xol la ak yéene sëriñ Basiiru Mbakke mu baax ma ci Minanul Baax Xadim bi mu melal maam Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne moom yoonu yéene ju sell ca la jaar mooy lépp da ci teewlu yéene ci yéeneem itam la léppam di dox ndax yéene fi ne da nga koy xeeb waaye yéene mooy doxal lépp yéene ci la lépp dox fi ne bu ñu demoon ba àjjana fi ne wax daanaka doo ko defati ci sa xel ak sa yéene jooju ci la lépp dox saa yoo bëgg dara boo ko xalaatee rek loolu daal teew moo tax yéene mooy doxal lépp fi ne murit bi boo gis ñuy bëgg ab sëriñam di teew fi moom dañuy wax rabtul qalbi bi qalbi cheikh mooy sëriñ bu mag bi waxtu ne sa xel di rot ci moom nga di ko xalaat ak di ko bàyyi xel rawatina booy jàng xasida wala nga def zikr wala birul maaxoos loola sëriñ bi moom foo ko xalaatee rek daal dinay teew xam nga daal dina teg bët ndax moom yëg na ne kon foo xalaat rek loolu moo ab jokkoo la ci seen diggante moo tax yéene jooji nag moo tax murid bi du ko neenal innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa bokk na ci itam ni mu ci war a duggee mooy sàmmonteeg sharia ak atte yi suñu borom yi ba du def lu xaraam du ko ci jëfandikoo du ko ci wax waaye am na melo yoo xam ne itam dégg nga murid bi waru koo bàyyi ginnaaw mooy jikko yi nga xam ne moom la murid di làmb waxtu ne mooy dëggu xam nga bañu ko wax murid saadiq la ñuy wax murid moom li jiitu ci moom mooy ak dëggu daa war a feeñ ci waxam war a feeñ ci jëfam war a feeñ ci xaalam murid du wax ji ñagas du wax ji ñaaw du saaga du xaste wasbir ala sabbi wala tujib ahad loolu la sëñ bi digal mooy ku lay xas sax yow bul ko tontu moo tax ruuxuk ak murid mooy ay teggin xam nga jëmm ji xam nga dafa am ruux bu ko dëkkee moo tax mu man fee ne bu ruux gi génnee rek mu faatoo jëmm ji mel ne meloon waaye teewul nes tuut mu dellu di suuf ruux googi nag ci ak murid mooy ay teggin yooyee nag murid bi du ko bàyyi ginnaaw mukk teggin nag dafa am lu muy làmboo mooy ay jikko yu rafet yoo xam ni moytu wax ju ñaaw ci la bokk moytu jëw ci la bokk moytu rambaaj ci la bokk rambaaj mooy toxali wax te lu yomb la ci jumtukaay te rambaaj du tàbbi àjjana laa yadxulul jannata nammaam loolu rasulullahi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam lu mu bari jëfaki ak xam-xam ak yooyu yëpp du tax bu tàbbi àjjana mukk toxali wax ci anam gu yàq loolu mooy rambaaj bokk na ci itam tey ci misaal foofu rek mën na si fee taxaw sëñ bi daana wax ne sikki jàmbur murid du xam sikki keneen murid sikki boppam lay xam moo tax nag murid nag moom sëñ bi ci dëgg-dëgg moom yombut loolu la sëñ bay jaxate wax bi seet ma wax ko mooy murid dëgg yombut la yombay nga wax ne man ab murid laa
te doo am murit murit dëgg day dee te deegul asal li dee metti metti jotul ak murit xam nga ginnaaw mi ngi koy lëkkaleeg dee te nee na dee moom moo gën a yomb sax ndax amaana nga gis waa ji tëb dal di dee waaye li jafe nag mooy nga gis ku tëb dal di def ab murit ndax murit dafa am ay principe yu ko lal am na yu mel man ay jikko yoo xam ne moom ngay làmboo yoo xam ni lu adduna xajam lu adduna jaxasoo doo teqali ko jikko yooyu ak melo yooyu waaw bokk na ci itam ci melo yi murit bi war a làmboo ngir dugg ci jumtukaay yi mooy wormaal waxtu murit day fonk waxtu murit du neenal benn saa daa lañ dégg Cheikh Abdoul Ahad mu baax ma daa wax ne Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wa ardaahu bis bi bu daa jeex da koy sëf nga xam ne benn seconde du ko neenal da ko daa sëf ci lu baax ba mel ni ñuy sëfee ab camion noonu la ñuy sëfee ba nga xam ne dara dootu ci xajati wenn waxtu bu mu daa neenal amut wax nañu ci tasawudu sixaar ne jullit bi war naa bàyyi xel juróomi mbir yoo xam ne war na ko waajal mooy fii nga nekk waxambaane xamal ne waxambaane gi day jàll ak màggat mi ngi sa kanam kon gaawul profitoo ci waxambaane gi ndax yàlla kim soxla sax mooy waxambaane woow yi boo bàyyee ba màggat bëgg na naa tuub maanaam loolu la nga jëf fi ne yàlla mën na ko nangu waaye nag la ko gënal mooy nga teel a tuub teel a dellu ci yàlla nee na foofu war nga fee profité boo amee ko wér itam xamal ne wéradi bi ngi ñëwee ci kanam ba tax na nga war a gaaw maanaam profité ci wér gi def ci lu baax boo amee dara ci am koom itam na nga gaaw sëriñ bi ne na nga gaaw balaa ñàkk a ñëw boo amee jot itam balaa jotadee ñëw ndax jotadi moo cee topp boo nekkee di dund itam balaa faatoo ñëw ndax faatu moo ci topp kenn ni ko fii di sax di wéy te dund gi lu gàtt la te lu gaaw a gaaw lay tam Sëñ Tuubaa dara wax ne adduna dafa gaaw dafa gàtt neen li muy gàtt dundu doomu aadama ko gën a gàtt dundu doomu aadama li muy gàtt nee na fi muy mane ak fi muy tëlee ko gën a gàtt yow mënoo wax a wax ba dund fi daanaka juróom-ñett fukki at moom kenn amatu ko daanaka wala boobu boo ko amee moom looy def dañ la koy defal te yàlla danoo sàkk ngir nu jaamu moo nu fi indi fii ci kaw suuf man Sëñ Tuubaa dala wax ne fii mooy bitim réew da wax ndax xam ngeen luy bitim réew ne bitim réew mooy fii nu nekk réew mi mooy fan jóge woon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un foofee la ñuy delluwaat am na ñoo xam ne ci yoon wi la ñuy tag duñ dellu am na ñoo xam ne danañ dem ba fu ñu wax àjjana ñu taxaw foofee ñoo xam nag murid saadiq moom dañu wees foofu fépp dem fa sunu borom tabaraka wa taala wax na ne inda maliki muqtadir fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda maliki muqtadir ñett yooyu benn bokk ci sa morom am ñoo xam nag duñ jote sax ak àjjana ñoom sawar fi ñuy wax sawara foofu la ñuy teg ndax seen maanaam dañ lay nekk fi seen kii ba seen ruu taqin woo xam ne foofu ñu fóot ko te adduna si mënu koo fóot bu ndee ñu dugal leen ci bërëb boo xam ni fañ leen di tëj leen fóot kenn yàlla mësul ci moom ak fóot kon te itam sëñ bi rasul lay dara wax ne yowmal xiyaam bala ngaa dem fenn am na ñeent yoo xam ne des na ko laaj ñeent laaj yoo xam ne dañ la ko laaj yooyu mooy sa dund gi ci loo ko jeexal ci loo nekkoon ba agsi fii bari na ñoo xam ne bu ñu leen laajoon tey yow boo laajoon da nga war laaj sa bopp fi ne sa dund gi ci loo nekk yow fi ne ci loo koy jeexal ci loo koy jàllalee waxtu wi xam nga loolu lu mat di laaj sa bopp la bala ñu koy laaj ëllëg sa xam-xam bii nga amoon itam yàlla xamal la li nga ci jot a xam ci loo ci jëf alal ji nga jot a am itam foo ko jëlee ak foo ko dugal dërëm bu ci ne foo ko jëlee ak noo ko fa jëlee foo ko dugal ak noo ko fa dugalee sa jëmm ji itam loo ko màggatale xam nga jëmm ji moom lu mu gën a dem rek di gën a yàqu di gën a màggat damaa doon moom bis bu set jëmm ji da nga koy raxas ak fomp ak kii lu ko mooy fi ne maanaam biir su néew kenn du ko mën a jege jëmmi doomu aadama noonu la ko yàlla bindee léegi nag boo demee ñeenti laaj yi yonente bi nee na bala ngaa def dara des na ko laaj
kon yooyu yëpp nag daa bokk ci yi murid bi war a ngànnaayoo di ko bàyyi xel di ànd ak moom itam ci waxtu ne ci biir jumtukaay yi bokk na ci itam mooy xir nag ci am fulla la Sëñ Tuubaa daa tudde fulla mooy lépp loo war a def bu waxtu wa accès lu mu la mën a fekk rek nga ne ko fa ñukk ba def loolee ba noppi ne loolu mooy fulla tey waxtu julli bu jotee xam nga sëñ bi daana wax ne waxtu julli yi bu ñu xam seen yitte loolu murid bi jëfandikoo kii war na ko cee bàyyi xel mooy jaamu yàlla yi ay waxtu la am yoo xam ni waroo koy tegale rek ak di ko dajale ba amuk jot te teew sa jot ne ko ci dara lu may yoo xam ne wóor na mën naa ñàkk te lee ko jiitu waaye itam man na ma yooyu yu bare bare la bokk na ci itam li am solo mooy looy tasaare na doon lu wér loo xam nga doog ko yónnee keneen fi ne li gën a danger mooy yónnee bi xam nga yónnee daa yomb da ngay bës rek fekk yónnee nga ko ñu bare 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 fekk yónnee boobu nga yónnee yow mën la tabal sa wara ndax la nga ko yónnee benn yàq nit mën na ceene ak jëw ko ak xajamal dégg nga ay mbir wala ay nit ak yàq ay nit ak jëw leen ak rambaaj yooyu yëpp mën a jotaat bi xam nga ak wax ju wérul rawatina nit ñi moom xibaar yi ñu gën a soxla mooy xibaar boo xam ni ak yàq da ceene ak nit ku defu njombe boo ko def toj penc yooyu lañ mën a gën a tasaare murid nag du tasaare yu mel noonu ak toj penc murid du ko jéem a xam sax ba di ba jéem a tasaare yu mel noonu kon loola ñaareel ba itam am na góor ak jigéen buñ ciy jëflante am na lislaam yoon wu mu tëral woo xam ni góor ak jigéen ci lañ war a jëflante wala ñoo mel ne ñaari góor yu jëflante rek wala ñaari jigéen yu jëflante loolu it lu ci mat a bàyyi xel la góor ñi am na luñ ci war a doxe waaye jigéen ñi am na luñ ci war a doxe fala taxda'na bil qawli fa yatma'a alladi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufan la ngeen séq rek ngeen wax ca te ngeen wax ju leer te bañ a dugg ci yeneen ak yeneen i mbir qul lil muminina yaghuddu min absarihim di damm sab gis wa qul lil muminati yaghdudna min absarihin yooyu maanaam murid bi da ko war a bàyyi xel kon mën a maa gàttal foofu ñëw nag ci yoo xam ne moom daa mooy principe bi murid gi mooy cosaani murid gi mooy ponk yi nga xam ne ci leen murid taxaw murid yi war koy bàyyi xel war koy jéem a làmboo xam nga murid moom du dara mooy jéem a dox jëm ci dëgg-dëgg ak murid nga doon dëgg-dëgg murid loolu nag ab dox la boo xam ni moom la gaaña daa dox ba keroog ngay doon nag melo yëpp di jëmm ci yow loolu nag la ca jiitu mooy murid day xam li muy def lépp looy jëfe da nga ko war a xam looy jëfandikoo it war nga ca xam atteb suñu borom tabaraka wa taala loolu la sëñ bi wax ca Jawharu Nafis moo tax boo xamul lépp diine itam li mënta ñàkk ci sa diine war nga ko xam loolu ci ak murid la bokk maanaam sëñ Tuubaa da ko cee boole woon ñi masaa ñëw fi moom ku masaa ñëw ci moom dana la jàngaloo boo weesoo jàng mu am jataay yoo xam ne da leen daa tombal ay tomb nga xam ne la ne ca téere ya leen di tënkal ci tomb yooyu Sëñ Tuubaa àgg na ci wax ne képp ku bëgg a dox sa digg ak jàng xamal ne kookee mooy xalifab seytaane ci kaw suuf moytu ko wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laayni l mujrimi wa minhu firru am na fi maanaam wa minhu firru innahu la fitna yudillu kulla man bi xayrin danna moo tax xam-xam ci la bokk xam nga dafa am diir boo xam ni ñu bari ci murid yi dama dañoo ragal xam-xam fekk jafe-jafe bi mooy suñu classe gi nga xam ne tey dañuy jàng diine am na ñoo xam ni dañuy jàng diine waaye di ko jàng ci déggu keneen bu bokkut ak sëriñ bi bu ko dee murid yi nga xam ne nag suñu classe murid yu ndaw yi nga xam ne tey ñoom bëgg na Sëriñ Tuubaa waaye mbiri diine xamuñ ci lu bari ragal ñooñee ndax bëgguñ ñu teqale ak sëriñ bi xam nga te lépp loolu na la teqale ak sëriñ bi moom lu mën a doon rek daa mat ne ñu ko fële moom daa mat a teqali ko loolee waaye nag sëñ bi daa am ak déggam ci biir diine dégg googi moo ko murid ñoo ànd mag ñi àndoon Sëriñ Tuubaa
maanaam xamoon amu ci woon ab jaahil amu ci woon xawma ko ci te liggéey bi ñu liggéey ci xam-xam rek ba léegi si ci réew mi xamuñu ku ko liggéey bu tolloon kon xam-xam da cee bokk ci wet yépp nag wa kulli ilmin bi manaafi'a ya fii maanaam bépp xam-xam bu am njëriñ rek moo xam xam-xam diine la wala xam-xam beneen sëñ bi nee na boobee mat naa sàkku ñaareel bi mooy murit day jihaad ak bakkanam jihaadu nafs loolu ci murit la bokk Sëñ Tuubaa giñ ne ci yàlla maanaam li ko tax a giñ xam nga lim giñ bëriwut waaye la amriyal jihaadu hada la amriyal jihaadu akbaru da giñ ci yàlla ne mooy jihaad ji gën a mag mooy jihaadu nafs jihaad nafs nag mooy dindi taayal ci yow mooy dindi rëy ci yow mooy dindi mboolem sikki bakkan yi moo lay teqaleeg moom mooy tax nga mën a feral sa bakkan mën a dëddu nga xam ne adduna du la jiital du la gën a ñor ci mbir yi bëgg daraja itam du la jiital alal itam noonu murit it bokk na ci principe bi ak murit nga xam ne ci murit la bokk mooy tudd yàlla bu bari loolu Sëñ Tuubaa ñam njëkk a àndal ba ku mas a àndal da lay suub ci tudd yàlla bu bari loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Dagana wax na ko ca Irwaawu Nadim mooy da leen di tuddloo yàlla bu bari mën a nekk donc yii mu leen daa jox mooy wërd yi wërdu qaadir ba mu jotagul wërdul maaxoos waaye bi mu ko jotee da leen jox wërdul maaxoos ak xasida yii ak lu mel ne laa ilaha illallah ñu koy zikkar waxtu wu ne loolu ci murit la bokk murit bu ne war naa am dokk bu muy sikkar waaye murit boo xam ne dafa gën tudd yàlla kooku ruuxam day ci aw mar ak xiif ci lay dëkk ndax sëñ bi daa waxoon ne seen lekk gi gën a neex mooy tudd yàlla xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dir jalaalil maliki waalam bi anna dikra xuutul qalbi maanaam ruux zikr tudd yàlla yii xaside yii moom lay dunde boo ko neenalee rek ruux gi day tumuranke ci sa biir nga xam ne yow jëmm ji mën naa am doole waaye ruux gi moom day néew doole te murid ruuxam daa war a am doole ndax murid day namp ci sëriñ bi sëriñ bi nag li ngay namp ci moom mooy tudd yàlla yi mu fi bàyyi xasida yeeg bëddul maxuus ak azkar yi nga xam ne moom la bàyyi ci yoon yooyu mooy buntub mëdët mooy buntub tëbb sa digg ak sëriñ bi loolu it murid du ko neenal moo tax loo mën a def ci jumtukaay yi itam ba waxtu maxuus jot bàyyil jumtukaay yi fay lépp téléphone bi lépp fay ko toog def ko boo dee jàng xasida itam fayal téléphone bi lépp dégg nga toog jàng xasida xam nga jàng xasida ak déglu WhatsApp ak yooyu yëpp xam nga mën ñoo ànd loolu moom suñu classe gépp ci lañ ne nga xam ne te yow li nga bëgg a déglu lépp sax da nga koy bàyyi bay jàng sa xasida wala ngay def seen maaxos fekk yow defoo maanaam xam nga zikr da ngaa jataayal suñu borom ana jali sumal dakkarani suñu borom nga jataayal ana maahu ida dakkarani fazkuruni azkurkum suñu borom nag wut si la di jataay ak yow nga di ko fa bàyyi def leneen suñu tubaab dara wax ne loolu suu adab la maa allahi taala moo tax zikr dafa aaje teggin yoo xam ni mooy bañ ko boole dara moo tax jëru ngay jël lu bari xam nga lu bare bari loo xam ni mënoo koo boole teggin yam am na jël lu tuuti lu mën a wéy moo gën ak lu mel ne ay teggin nag murid day ami teggin ci lépp teggin moom bu génne ci murid foofu murid gu dee moo fa nekk jëmm ju dee moo fa nekk ruuxuk ak murid mooy teggin murid day ami teggin ci lépp ci waxam ak ci jëfam ak ci lépp wax yu doy waar yi xew yooyu moom da ëpp jéem a diglu dégg nga day xool ci misaal murid yu baax yi wax ci nga xam ne ñii moom da nga xam ne xam-xam leeru xam-xam suñu tubaab mi ngi ci ñoom da ngay gis doo wax du ñu wax baat bu ñagas xam nga xaw murid yi ñoom dañoo am seen làkku bopp ci biir wolof yi bari na baat yoo xam duñ ko wax ni ma koy misaale léeg-léeg am na baat yoo xam ni fi ne nit ki bu faatoo loolu ci wolof dee lañ doo xam nga dee waaye dee moom sëñ bi sa bokkum dell bi sax doo wax mukk ne dee na loolu moom boo ko waxee maanaam ñëpp day xoolaat ndax day mel da nga ko ñàkk tegge noppalu nga yaa noppalu na wala wàcc na liggéey loolu la ñuy wax soxna xam nga li ma koy misaal léeg-léeg nga déglu ci mbokk moo xam day wax ci télé bi di waare waaye léeg-léeg mu tudd ku baax ka rasulullah sallallahu alayhi wasallam bëgg a tudd nag dégg nga
maanaam di wax maanaam baatu jabar xam nga jabar moom nun ko wax sax sa mbokkum tele bi wax ma laak maanaam kilifa wax ma laak nag ku baax kooke moo tax murid dañoo am seen wax yi ni bopp am seen teggi ni bopp am seen vocabulaire yoo xam ni moom la ñu am bokk na ci itam xeeti yooyu mooy jikko ju rafet ak dégg nga di jàng alquran ndax alquran daa bokk ci dundu murid bi kullu muridin bi yeludu fal yudim tilawatan li xayri dikrin xadru sib murid bis seen war naa jàng alquran loolu bu la ko jumtukaay yàqal amal dog donte benn isib la bi seet nga jàng waaye murid day fonk julli mbooloo yi mi wax nag man xëy na defuma ko waaye nag damay wax rek la sëñ bi wax ak ne ci maanaam mbindum sëñ bi julli mbooloo dafa bokk ci murid gis nañ sëñ Cheikh Ibrahima Diol Masar yi ba muy misaal murid yu njëkk ya ñi njëkk ànd ak sëñ Tuubaa dara wax ne ñoom yatluuna dëban kitaaballahi summa lahum ilal masajidi tardaarun fa tardaaru mooy dañuy baagante yoonu jàkkate loolu bokk na seeni melo ñoom murid saadix yooyu sëñ Mbàkke Buso misaal na leen wax ne laa yaarifuuna siwa gisyaani masjidihim aw darsi alwaahihim wal xarsi bil juradi murid it faw mu dundal dara ci guddi gi xiyaamu léegi daa bokkoon ci murid mag ñi njëkk ànd ak sëñ Tuubaa daanaka ñëpp daa def xiyaamu léegi ni wax ñu nga tàmbalee waxtu wi ba fajar di ko dundal waaye donte da ngaa julli lu mel ne fukki rakka ak safa wetal loolu mooy xiyaamu léegi yonente bi mës sa weesu loolu sallallahu alayhi wa sallam waaye ci mujj guddi gi nag nelaw ba yow ay 4 heures jëm ci nga jóg loolu nag boo teelee nekk ci jumtukaay yi mën na la ko yàqal boo demee ba fajar da ngay gëmmentu xam nga doo ko mën a def ak lu mel ne xarit yi ngay àndal ak ñi ngay lëkkaloo ga ñi ngay jokkalante ñooñu it lu mat a tàmbale mu sëñ Tuubaa dara wax ne fa muy tàmbalee mooy day xool ñami àndal bu dee wirdu wi xam nga daa waxoon ne ki koy jëfandikoo faaw daa war a ànd ak ahli taatillahi moytu ahli maasiyatillahi mooy ñii mooy yàlla mooy gu fës bu mu leen def xarit maanaam masala ñëpp nag waaye ñooñu moom du leen def xarit moo tax murid it du dugg ci internet bi ku ne nga xaritoog moom ku ne nga jéem koo jokk ndax murid du ñëpp lay àndal wa xaalitil mu'mina bit taawuni amma ala al ada fala tuaawini wa xaalitil muslima wal muxsina fi ibadati alladi xababil kanafi wala tu xaalit saaxib al isyaani yooyu yëpp wax Sëñ Tuubaa la mooy kuy mooy yàlla rawatina mooy gu fës bul ànd ak moom wala tu saaxib in aradta soxba daa safahin aw xasadin aw raxba ku xel ma neexul mbaa mu bëgg adduna mbaa mu iñaan mbaa mu soxor mbaa mu dégg nga am melo wuuteeg ak murit neen ñooñu bu leen def xarit maanaam mooy bul jaxasoo ak ñoom jaxasoo gópp man ngaa masala ak ñoom nag murit it day moytu mbooleem xeeti bakkaar yu mag yi waaye di jaamu yàlla gu wér xam nga murit li ko wutaleeg murit yu njëkkee bokk da leen wutaleeg ñeneen mooy dañ daa jaamu yàlla gu wér seen digg seen borom goo xam ni ñeneen ñi sax duñ ko xam ci ñoom léeg-léeg ñu wéet ak seen borom def ay jaamu yàlla yoo xam ni yu sell lay doon seen digg ak seen borom loolu moo doon seenu secret nga xam ne koo ci gis leeru suñu borom boobu day feeñ ci ñoom xam nga fii ci gànnaar Sidi Ahmad Lismu ci al maqalaat yaakaar naa wax na ca ne ñoom bu ñu mësaa gis ab sénégalais ca gànnaar ci marché bi danañ xam ba xam ci murit la wala du murit ndax nee na leeru Sëñ Tuubaa day feeñ ci xar kanam leer googee nag ne lu mat a wër la ndax jumtukaay yi da koy yàq ci yow xam nga da koy ŋacc ba mu jeex ci sa xol moo tax jumtukaay yi jërul di yàggal moom loolu moom fi ne am pexe yombatu ci waaye nag loo mën a daal léeg-léeg nga woyofal jumtukaay yépp sëñ bi wéet sa digg ak sa borom waaw donc yi ngay def xasida yi nii sëñ bi loo ci jàng moom kese ci teewlu da nga maanaam fasaase mën a laa duy ba nga fees del bu duggee ci jumtukaay yi nga gis dégg nga maanaam mu ŋàcc ko ba mu jeex tàkk te murit leer googu yi moom murit capitalam bi gën a rëy mooy xolam mooy li nga xam ne tey du ci waxaale du ci négocier du ci lépp lu ko nar a yàqal wala xajamal xolam day bàyyi loolee ndax xol bi maanaam ci mu gën a bëgg ci la nekk mooy sëriñ bi moom moo ca ne
ak yónnente ba ak sunu borom tabaraka taala ñooñu lay duy ci xolam kon ak sellal itam mooy looy def yàlla rek a tax mel na ne guddal na si yëpp ak dëddu maanaam bañ a bëgg adduna murid du bëgg adduna du bëgg adduna du bëgg alal du bëgg daraja